Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. nga xam ne Mario Mbaye moom moo koy def les célébrités les hommes et femmes le plus en vogue di ñëw di ko fekke si tey ji nag bu paree presse bi dañuy jàkkaarloo ak moom ci def benn débriefing ci màggal gi ak li nga xam ne moom moo di cant gi donc Mario ñu ngi lay siyaat bàyyi la nga nuyu internautes yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan avant tout di lay féliciter ci réussite bi am ci cant gi wéy la nga ndigal li nga xam ne sëñ Mountakha joxe woon na ko ci màggal gi ak ci cant gi ñu ngi lay siyaat frère Jañaar maa ngi leen di ziar bu baax di nuyu mbokk taalibe yi di leen doon jikkoon di leen sant di sant Serigne Touba di sant Serigne Moustapha imam sama sëriñ di sant Serigne Saliou Fall Tilala maa ngi sant yàlla bu baax. question yu njëkk moom mooy question wu riverains yi mooy ñu ko dëkkandoo nee nañ Mario Mbaye dafa mel ni bàyyiwul xel cant yi baas bi ngay def à chaque fois moom ngay def Mario lan la yow cant yi yaa bëgg muy xat wala yow yaa ko bëggul def baas bu mag ñëpp dugg toog nekk à l'aise parce que say ñëpp koy wax ñu nekk ci cant yi lan la. wallaay cant yi waa léegi dinaa ko yor. def ko chapiteau dinaa ko yor ñëpp toog nga def clim. dinaa ko ay yor toog nekk ci jàmm. waaw loolu laay def dinaa ko def incha allah. d'accord alors cant gi jàll na tey jii wax dëgg yàlla ñëpp bëgg nañ say mbokk artistes yi ñëw nañ célébrités yi influenceurs yi ñëpp ñëw tey ci màggal gi ak ci cant gi mais Mario à la fin yenn saa doo toog nga laaj ni man maay kan lu tax soo xewlee ak Touba ni mu soree ay nit fu ne la ñuy jógee ñëw wuy si la qu'est-ce qu'il y a lu waral loolu Mario du artiste du célébrité mais su xewlee ñëpp ñëw wuy si ko lu waral loolu. amaana liggéeyu ndey ak bayre baay ndax baay bu réewee rek nga am bayre sant yàlla rek man mii di wax ak yow rek xaw ma lan moo waral loolu liggéeyu ndey nag dasiy boobu ak ñaanu baay ndax bu baay réewee rek nga am bayre sant yàlla bu baax. sànq sëñ bi wax na ba mel ni lu menacé say détracteurs c'est-à-dire ñu nekk sa ginnaaw bëgg la yàq wax ba ni Mario Mbaye da xelam dal c'est-à-dire côté musique kenn du la ci mën a laal ba atteindre la loolu day waral Mario à chaque fois bu gisee day retaan xelam day dal loolu la wala. waaw yàlla dafa dogal nag lu ñu naan ko amul wéeruwaay da ngay neex a bu max te sant rek laay def ndax yonent bi sax njawar nañ ko jàpp ko kon du ma ne kenn du ma jàpp si njawar waaye man sant laay def sant ba ma mee wéeruwaay sant yàlla rek moo ma war waaw. ñaata nga dépensé ci magal ren. nee naa la mbirum sëñ Touba ku koy def di compter daa fekk yàlla taxul ak sëñ Touba. jàpp soom bi nga génne. man du ma génne naan damay compter barki Serigne Touba mënu ma la wax ne lii laa génne. ba tey mënu ma la wax lii laa est-ce que mën na ko sax ma matu ko. 20 millions. mënu déggoo ma matu sax xam man yàlla dafa dogal nag bu may def si Serigne Touba aw ma si sago ndax moo ma def nii ma mel damaa judd si këru murit li jaaxal ñu. Mario Mbaye milliardaire la. xam nga ñu koy laajte. waaw milliardaire la milliardaire Serigne Touba la. non non franc CFA wala milliardaire la. déggoo ma milliardaire laa man xam nga la mooy milliardaire diñ faj say soxla ñaanoo kenn leboo kenn fu la neex dox fu la neex xuus amoo fenn bor bu ma neexee ne milliardaire la. war ñi nga àndal ñëpp su nekk am loo jëflante ak ñoom ñii sax yaa ngi daggal bi ñu voyager. mais c'est normal ndax Sénégalais di laaj naan Mario Mbaye xanaa milliardaire la. mais ànd lu muy jariñ dañ may soxla ma leen di soxla ñoom dañ ma amal njëriñ ma amal leen njëriñ te njëriñ buñ ma amal est-ce que amal naa leen ànd du alal kase ana seen doole ñoom kon man ñooy àndal ñoo ma yokk doole du alal kase ñaata nit fi am alal te amuñ nit ñi du alal le Mario day may rek ana ay entreprise am ay laaj la yu ñuy laaj ci internet bi. waaw mais samay entreprise jarul yoone man lu ma xam lu ma yor xam naa ko waaw lu ma yor si banlieue bi ak feneen nga génn si àll bi xam naa ko te ku ma fekk di nga xam lan laa yor ay mbiram du pour internet. jaru ko. alors première màggal sa soxna Abino. waaw noo ko jàngatee ak naka la taxawoo màggal bi. lan nga sentir ci sa soxna ci màggal ren. waaw jàmbaar la nag xam moom tijaan la nag affaire yi xam naa. moo ko escanté. ba instant mënul dox tant que tijaan la. laay la maa dugal si murid ren mu ñëw nag bëgg a yéenu màggal gi. mais ba géré na. non géré na ko ba fin temps moo ngi noonu tëdd. garab laa ko jox ne ko nelawal. comme que yow moom da ngay soog a dugg xam naa dama lay mise à jour rek. léegi la moo tax moom bokkul ci coowu
yi am ci internet bi ñoom Mame Ndiaye Savon Maman Vulgaire sol ay oram sol ay yére yu riche am dugal ko ci internet bi comme jëkkëram daa bari coow moom ci internet bi la ne dox deful loolu. waaw ginnaaw yàlla yonent bi nag yàlla may na ma soxna boo xam ne doxul si folklore yooyu. doxul ci folklore. non. borom këram dox ci folklore. mais man nga wax ñaari folklore mënu ñoo ànd man lu ñëw mën naa ko àngu. waaye sama soxna du dox si yooyu yor naa soxna boo xam ne sonalu ma soxna su baax soxna su diñ lu mu bëgg mën naa ko defal am naa lépp sëñ Tuubaa may teral waaye màggal nekku pour loolu nañ sant sëñ Tuubaa rek. li nga tabax Kër Massar pour lan la. waaw xam nga yow nag pour lan la li nga fay tabax noonu pour lan la. waaw ngir yàlla waaye Jaañ tabaxuma dara Jaañ man amaguma sax kër. sama kër papa laa ne. da nga wax internet rek li ngay tabax Kër Massar pour lan la. man amaguma dara sama kër yaa ngi waaj dugg ci entrepreneuriat tabax lu mag pour foofu. sama kër sama kër papa laa ne. waaw. Serigne Touba bu ma ziar fii du nangu nga jooy tourné bul jooy de may ma taxaw fii kii sama xarit la dëgg de kii bëgguma mu jooy jooyul woon sax. Serigne Touba du nangu mu jooy bu ñoo jooy wallahi Serigne Touba dina ko mere de yàlla dina ko defar lépp si adduna bi parce que nit ku baax la man Fanta Faramare borom ñoxom international bambara waali lu ma wax rek dëgg la kii nit ku baax la maa ngi gërëm yéen ñëpp ñuy suivre Margo ñi may suivre ñëpp laay gërëm kontaan naa si yéen gis nga Serigne Touba waaw gis nga ko mi ñi nii kii lanam la kii magam la magu Serigne Touba waaw lu ñu ñaan si adduna yàlla da koy nangu lu ñu ñaan mi ngi si loxo Mario Mbaye mi ngi si loxo mbooloo jullit yëpp Mario Mbaye bi nga demee jumaa ji gis nga kii waaw ñu ne ñoogul waaw ñu ne ñoogul Mario Mbaye yàlla na yàlla sutura Mario yàlla na yàlla sutura kontaan naa si yow alors ñu boucler très rapidement Mario lan ngay wax sénégalais yi nga xam ne saa yu màggal amee c'est très rare nag ngay am lii nii mooy Mario bootee màggal dajale ñii lu jafe la presse bi dajale influenceurs yi lan ngay wax sénégalais yi Mario lan lay jëflanteeg nit ñi ba bu xewlee ñëpp wuyu si ko quoi. waaw lu may jëflanteeg nit ñi mooy oyof mooy lu ñu naan man ak yéen ñoo bokk ndey ak baay parce que tey dinañ fekkante foo xam ne du lii du image amaana nag ñu bari mun nañoo yaakaar ay image la ak yooyu mais ku si nekk sekk naa man loo xam ne du image ku si nekk damay waxtaan ak yow Jaañ man ak yow waxtaan nañ waaw waxtaan bu xóot waaw mais gars yi xam naa mun nañu yaakaar nag image rek la ñun soxlawuñu buzz soxlawuñu tur parce que dafa lay sonal te dafa metti xam nga tey di nga bokk si benn famille boo xam ne kenn du leen mus a xas mais yow yaay ñëw tax ñu xas leen yow yaay ñëw tax ñu saagal leen yow yaay ñëw tax ñu wax leen lu ñu leen war a wax damay masawu sama waa famille di masawu tamit ñu may àndal parce que ku si nekk di nga dégg lu ne ndax man xam naa ñoom lu ñuy daj man dama ko xam man boo ma xamee rek boo la nga bëgg ma rek da ngay daj lu metti waaw noonu laa juddoo te noonu la ma yàlla sàmmee waaye nag naa la xamal leen boo jëflanteeg man barki Serigne Touba bëgg ma mu lay neex mu lay naqari bu ñu toogee nga bëgg ma maanaam ku lay seetaan ci internet bi la lay jéppi mais bu ngeen jëflante barki yonent bi da nga may bëgg loolu ci jikko la kon déggoo ma mani la yàlla lu muy maye bu ko dindul boo jëflanteeg man bëgg ma ok laaj bi nag Mario Mbaye promoteur lañ koy laaj da nga tëggoon Maroc Sidi Diop jóge fa rek taxaw lan la da nga pertoon bu ko tëgg Sidi Diop wala da nga bàyyi promoteur lu xew yàlla daf ma dogal nag ba ma tëggee Sidi Diop laa tàq mais da nga arrêté après non ba ma tëggee Sidi Diop si laa yóbbee naajo Gambie mu gën a neex te Sidi Diop le 24 décembre incha allah jox naa leen ko Italie la kon da ngay tëgg waaw Italie nga ko yóbbu Bercy Firenze laa koy def léegi nag daa am loo xam ne du laaj neef maanaam demande la boo xam ne damaa bëgg man nga defal ma ko Matar Diop suba teel dafa tëgg Sidi Diop sélectionné 5 presse en ligne yóbbu leen presse bi sélectionné 5 nga yóbbu leen ñu couvrir loolu bàyyi naa ko solo léegi da nga may dégg ma wax la yàlla dogal nañ loolu bàyyi naa ko solo ak Simas Dakar live xool leen ku leen neex ak ku leen bëgg mu dem ñu gérer nit bu ko yàlla suñu borom suturaale moo am àllam mën ko def ci Tuuba bu ëllëgee ñuy wax tey ko ci waxal lu rafet waxat yi bu ëllëgee bu ñuy wax nañ ko ci mën a waxal lu rafet lay bi privé nit ki nag ba mu askanam yoonu kenn newu ci moom lay bi privé jàng kanam yoonu kenn nekku
moom muy toog defar na ay jàkk moom muy toog tabax na ay morgue moom muy toog dina joxe ay tàngaay yi moom muy toog dina dëkk ay nit dee te seen mbokk amuñu doole nañ waxante dëgg mun na ñëw taxaw rek tëgg jaami araamul waaye ñuy wax te ginnaaw loola nag nañu xam la ñuy wax mu doon yëngu bii ma yëngu fii fu mu jaaxal kenn dem leen ci TikTok bi ngeen bind Serigne Abdourahmane Fall ci laa la faram te daal yëngu ba mu nekk mu bëgg tànk dana yàlla defal mu dem loolu kenn mënu ci dara yaa ngi dégg bu ko defoon léegi su ma bëggee di dugaat léegi te teewul ku biir nga soxla léegi mu neex ma léegi ma fekk ko léegi kon ci ginnaaw ñun dérangé wu li may wax rek mooy ñi nga xam ne bu kër gi ñëwee fekk leen bu naaj bi ñëwee fekk leen bu taw bi ñëwee taw seen kaw matuñ ñoo bàyyi xel nañ ñaan yàlla sàboro lu ñëw ñu fekk ak góor day fekk te mun wax lu baax te di ko defit lii ñu tëgguñu ko ba ci yàgg di ci rax neen suñ tubaab bi ñu ñëwee waxul xeex leen sant leen ma yàlla saaborom wax ñu sant leen yàlla saaborom ci doole nag am doole di ko ci def kon nañu rafetal yëf yi lii ñu def ci alaamul yal na yàlla yokk sutura man nag li ngeen def nii ñaar léegi daf maa neex suñ tubaab yoonam bi dafa yàgg boo leen jógee bi mën ngeen toog juróomee pointe bi te ku nekk ñu bay waaram kon boo leen dajee ci benn bi yéen ñëpp bokk leen ci indi te mu nekk seen nit kon lu rafet dafa baax nañ ko xool mu rafet te mu rafet bis wax naa jot ku ci nekk ci yéen jël micro di way moroom di ko aw loolu yàgg naa am loolu dara maa ngi ñaan yàlla sàmm la kàddu bu dëngee ci man la waaye bu jubee ci sëriñ bi la li ma ci jublu lépp rek mooy nit ñi xam ne ñun caaxaan yi danañ tamit caaxaan ñu de dañuy tànn la du lay caaxaan mun nga ànd ak day sant wóolu ñu ba Tuuba jël sa alal di leen ko jox ba pare boole ci di yëngu ñu ko def tudd yàlla koy gis ak suñ Tuuba te wax bi keneen ñoom ñu ci gis asalaamaaleykum wa rahmatullah. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.